الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله الحمد لله والشكر لله وما بكم من نعمة فمن الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله والشكر
الشكر لله وما بكم من نعمة فمن الله وما توفيقي إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله صلوات الله وسلامه على خير خلق الله سيدنا محمد مظهر ذات الله وعلى آله وأصحابه وأنصاره إلى الله خاصة الصديق الأكبر والفاروق النورين وباب مدينة العلم حق قدره ومقدار العظيم mbooloo mi dëgg-dëgg ñu ngi sant Yàlla ñu ngi sant borom jotaay ñu ngi sant sirru jotaay ñu ngi sant ruuxu jotaay bi waaye ñu ngi sant aqlu jotaay bi ñu ngi sant qalbu jotaay bi waaye ñu ngi sant nafsu jotaay bi waaye ñu ngi sant mëdëdi jotaay bi mooy Mawlaaya Mawlana sang xam sang bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la wàcc sa wàccuwaay yow boo ñëwoon fii ci place de la nation nga toog rek nit ñi xool la nga delluwaat doy ñu ngi lay bëgg bu baax ñu ngi lay wàcc sa wàccuwaay ñu ngi lay teg si 6 milliards teg ñu ngi lay wàcc sa wàccuwaay ñu ngi kontaan ci yow yaa baax lii Baye Mbaye waxoon Baye ne ko yaa taw yaa saxal yaa màggal yaa ñoro yaa guub yaa toog ñu lekk rek ñu fekk jotaay bi lépp yaa ko tawal yaa ko saxal yaa ko ji yaa ko saxal yaa ko màggal yaa ko ñoral yaa ko togg yaa ko yekk upp ko ba mu set xoolal yekk ko sa bàyyi ji tàngaay bi da nga koy yekk upp ko ba mu set du kuy nga ne lekk leen bugguma benn dans si yaa baax yaa bëri tànk bàyyi dafa ne julli bidaaya ba neexaaya lépp yàlla ko def jàng def dara mu ne ku bëgg julli ndax mën nga julli te loo ko booy laaj am si ndox amul ndox mi ndox mi yàqu boo laajee ba pare ndax mën nga julli sans pàkk am sa suuf mënoo taxaw si lu suuf amul suuf ca yéen suuf du sotti boo taxawee di julli si pàkk jàngal alxuraan ca yéen sa alxuraan yi bopp du baax dégg nga kon julli baa nee boo ko toppee bidaaya ba nihaaya commencement ba fin amul lu ci jàng bi def yàlla def lépp askanal ko jàng jotaay bi lépp yaa ko def askanal ñu amul dara lu ci def lépp yow ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ndokkeel ñu lay wàcce sa wàccuwaay dëgg-dëgg ñun suñu kàddu remerciement rek la war a doon sang bi lañ war a gërëm pare yi jaasi mi ni toon ñu tuddee ko programme jotaay bi bii mooy fukki at ak ñeent c'est 14e édition ñu koy door a tuddee jaasi te mus na ñàkk wax loo xam ne da nga jàpp ne waa jaasi wax ne lan moo tax tuddee programme bi ba léegi Touba yi suñu xaratu bi dëgg la waaye xam na ne xalangu dañu suuf ba pare itam mbooloo ñooy dajee ñi désigné fu ëpp fu ñu fekkee ñu jël boobu ba léegi amul benn kanam bu wane guuxut gaaru ale ba nga yëg ne kii day kaas na lan moo ko tuddee ko jotaay ñu ngi lay ndokkeel bu baax mérito ko jotaay ñu ngi lay wàcce sa wàcc waay Moussa Bass ñu ngi lay ndokkeel bu baax taxawaay bu rëy la am si jamono ku am transparent la mooy téye suñu trésorier di si liggéey bu baax bu jara ñu ngi lay ndokkeel bu baax bëgg ñu ndokkeel nag ñu ngi lay ndokkeel bu baax bàyyi si risale ëwël bi wax ak Mouhamad Moussa Thioro Thiam nañ bàyyi xel si risala bàyyi dana bëri dana bismillahi rahmani rahim lu ma alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa alihi qadri miqdar azim fa ila al aqil habib al faqih al adib al arib Mouhamad Moustapha Thioro Thiam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا قد أتاني الرسول ووقفت به وفرحت به بإني أستودعك الله التي لا تدوم ورائها وأوصيك بتعلق القلب بالله لزار حركاتك وسكناتك فكن لله من كان لله كان الله له وأخرج جميع الخلق من محمد الحق ونفسك من جملة الخلق قل الله ثم صرفهم في قولهم يلعبون سورة الأنعام آية 91. قد علمت أن الله جعل الاشتقاق لخوي قولا ولعيبا وليكن لك الشيطان شق في ذلك يعمل الكتاب والزمنة والشيخ في بعض ساعة من التيار الدلع ومات دائما
فالوصل وصل فقط والمراد ما قلته لك واكتم زرك واطفئ ما أولاك به من سرور بيتي حتى يشرك الله فإن أدرك الله فلا مانع يحتاج ولكن حب السرور قبل إبانه يقتل سرور لما فيه من حظ النفس فإن أعطاك الله فالقضاء لك وإن سألت فهو خير لك لا تريد إلا ما أراد الله فمن أراد السرور فهو عبد السرور ومن أراد القفا فهو عبد القفا ومن لم يريد إلا ما أراد الله فهو عبد الحق فالحاج من ترك مراد بمراد الحق وكل الهادي إني أثرت له في أن يلقى سر سيادته فهو ثالث الأفراد وفيه اسم القائد بما قال الشيخ رضي الله عنه وسلمني على الطيب العبيب لا يسك وإني أطلب من الدعاء الصالح والسلام وكتب إبراهيم على تياني عام 1349 الفجر بالكرسي في يوم الأربعاء رسالة بوجه إبراهيم ما ne soxla mu loolu yëpp li ma soxla rek mooy lan moo tax bàyyi bëri ne bisimilah rahmaani rahim commencé alhamdulilah risala ëwal risala ñaareel dafa ne bisimilah rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad risala bu njëkk bi dafa commencé tudd si yàlla sant yàlla risala ñaareel bi julli ci bi risala ñetteel nag bisimilah rahmaani rahim mun tax na al jam kabir wa salaama ba jeex risala boobu nga xam ne day wax ne xifduha waajib wa hazihi bara xifduha waajib fa kullu man raa falyanzuqha fa kullu man raa falyanzuqha wa yulaazimha wa yaqra kulli yawmin risala boobu bàyyi risala bu njëkk alhamdulilah risala ñaareel julli ci bi risala ñetteel mu ne bëri jël ay ismu jala la jël ay ismu jala kon loolu nag ñi xam nañ ne noonu la war a demee dafa war a compter ci alhamdulilah bu fa jógee day julli ci bi su fa jógee risala ñetteel day dem ci ismu jala li ma soxla rek da nga thème bi mooy rôle sëriñ ci ndaw rôle sëriñ ci ndaw dossier ko bu fekkoon ne vide na ki ko remplir mooy Mawlana Sanga say ndaw bu leen neexee ñëpp lañ yëkkatoo ku takk lam bokku ci mboor ku ko fi takk ku mënoo bokku mbooloo mi du fi takk cinq ku mën a dox bokku ci mboor góor gu fi takk cinq góor képp ku fi góor takk cinq bokku ci mboor kon rôle sëriñ ci ndaw Sanga Barham mu remplir mo parce que yaa ngi teg fa tànk fa sa bàyyi ne si tegoon tànkam bàyyi mu ne wasaani ilaahi nafsi dahar la ura aminu ila man ati musare jaayis man yàlla ñoo ngeen sama bakkan dinaa dund ba dee du ma def lu wuute siraatul islam kon yow fa bàyyi tegoon tànkam fa nga teg tànk say ndaw yaa ngi leen tënk ci sunnatul islamiyya tënk leen ci tariqa tijaan tënk leen ci faydu la lu jafe la am ndaw ba bëri ba nga ni yëf gis nga nit parfois sëriñ si da nga am taalibi bëggoo mu takk la mais taalibi day takk la te mënoo ci dara da ngay am taalibi bëggoo mu takk seen taalibi baa ngi takk seen te mënoo ci dara mais yow yàlla moo la tàggatal jaam da nga xam ne lii aw sa bi waxoon bàyyi naan yàlla moo nos kawnu bi jox la ko ngay laxab di dem bàyyi moo ilaahu xalqi a'taaka zimaamul kawni tax maa jóg kon ala kulli haal rôle sëriñ ci ndaw remplir ko te itam risaala ñetteel bàyyi foon risaala ñetteel bàyyi foon fa wallahi ma awqafa sayra ulaa'ika hatta raja'u ila ta'annusi bil hawaadis man bàyyi maa ngi wàcc yàlla ne ku sa sëyru taxaw dana dellu ci àdduna dana dellu maanaam ñee wax mbiri àdduna moo lay gënal ñi lay wax mbiri yàlla lu waral loolu ila tuuru ahdi bi dañ ma gëj mu teg ci na faman xaadara maana fi kathirin min awqaat yanfaq ahmad shawat képp ku teew ñun lu ëpp sa waxtu yi da nga dem ba àdduna du la sax dara bàyyi ku fi mu fuuf fa inna huna subbaanan siqaaran qannasu taxam sawaati ay xale yu ndaw ñu ngi fi ay waxambaane ñoo xam ne tawtu li àdduna saf xataa inna minhum man yansa zawjatahu wala yatiha illa bil idni wal ikram hagata talawit wal ghayru dah am na si ñoom ñoo xam ne dañ dem ba fàtte ne ñoom dañoo am soxla da leen di forcer xam yéen kan du leen dem seen kër yi dem leen seen soxla bàyyi ne ku yëgg fii moom moo tali ku ma yëggul fii moo doo tali kon tali bàyyi ko jabal kon bàyyi confirmé na woon ay ndawam ñoom demal nañ ba àdduna sax du la dara gis nga sa ndaw yi Sanga Barham Ndiaye gis nga àdduna ngi daw na jublu si da nga gis foo leen gis doo leen yërëm danañ sol lu rafet day war si oto yi rafet day am ay jabar yu rafet du ñàkk ay problème mu 50 000 ak 100 000 yooyu amuñ ko loolu nag wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan kum nag xarit li di tekki mooy ragalu ko yàlla non Sanga Ndiaye moom ñu ko topp sa àdduna xaatuñu ko toppee àdduna yàlla lañ ko toppee te yàlla ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan képp ku ragal yàlla yàlla nee na man yow maay garanti sa mbir ma lay defal ay magasin ay porte d'ouverture yoo xam ne xaalis day facile ci yow day yomb au moins yëstu bu lay tasi damay wëlti foo xam ne sax doo fa yaakaar kon ala kulli haalin
yaa ngi daw di wut si waaye ñoom billahi la si laa ilaha illa hu gisuñ si dara te yëngatul du tax mukk ñi jaarale ko foo xamante ni dëkku yow rek yaay si sën sëriñ bu sañ a taxaw ne sama taalibe du def excitant ak naar bi nu mu bëri jëmul ci naar bi mucc sëriñ ci sax ñu si mucc yomb yow nga taxaw dafa la public jërëjëf yàlla yomb ne sama taalibe du def excitant naar baa ngi tëj dëkk bi excitant taxut a am xaalis yonent nee na ut leen da ngeen rafetal seen ut excitant doo xuur bu leen bokk si ñu gëm a noo xaalis dañ koy lijjanti duñ ko liggéey doo xuur ay tappale rek maam seen yii moo ne business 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 loolu yaa ko mën a wax yaa ko mën a wax wala si toog kon ala ku yaay rôle ndaw si fi sang yaa remplir ko bàyyi la ma ne wa barakatul amri fi adri sabab barke bi yëpp mu ngi si nopp almaru ida ahabba shay'an falyakun fi sabab nit ñi lépp lu mu bëgg na ko sàkk ci sababam ci ndaw isa fàtte sababu fàtte kulli shay nit ki bu ko ndawam rawee lépp am raw nit ñi dañ naan non boo nekkee ci àdduna da ngay doxal sa bopp waaw kon ñun il faut ñu dund suñu dund xamoo kañ lay dee di ñëw waaye boobu nga war na tiit yow booy dund suñu dund bu la dee fekkee nga njaaw bu la dee fekkee ngay toje banque ngay toj banque ngay toje ay banque day fekk la nooy def kon bàyyi dund sa dund ko ci yàlla sa dund gi dund ko ci yàlla bàyyi la almaru ida ahabba shay'an falyakun fi sabab isa fàtte sababu fàtte kulli shay bu ndawam bu ko ndawam rek lépp rëcc ittaqullaha ayyuha sabab bàyyi ndaw yi ragal leen yàlla lu jaral bàyyi di waxul daan toog xale yi def ay discours ba pare mu ne inni ashkurukum ala kalimati muraayi wa ila al amam fa inna mustaqbal kulli watanin innama yatawaqqaf ala shibab avenir réew mu ne ñu ko séntu ci ay ndaw loolu nag tey ma ne jaasi nii jaasi dama mos a dégg mu ne diw ku rëy la borom xam-xam la mu ne waaye doo mos a dégg comme defar ba muy defar du am mën a ko lu tax pourtant ko borom xam-xam la mu ne xamul tax moom xam-xamam yëpp da koy tabax ci wet te nit ki wuñ ko defar ci wet nit da koy defar def yàlla ci moom ba mën a def yàlla ci wet mais yow bu fekkee ay argument yi wet rek ko wutal kooku du baax du defar kat te ku mag ko ki wax tam may vérifier di vérifier gisuma kenn ku defar pourtant jaasi waxoon dëgg jiw ta te pourtant am na njàng waaye mu ne kii njàngam yëpp képp ku ko jege léegi nga ne kii dàq rek mais inkar rek lay formé nit sani yaa nag yow nit ñee la tal mais yàlla nga tal yonu tal na certain choix yow da ngaa bàyyi gars yi ñoom ñu tal boo demee xam ne nga sang li nga waxat soo demee conférence nga sang li nga waxat yow nga bàyyee rek la ñu wax la nga wax yow nga nëcc yow nga wax ne aay bi lu wax aay bi li ma ci waxoon démb lan laa ci wax hadis bi li ma ci waxoon démb lan laa ci wax tey waxu septembre bi li ma ci waxoon démb lan laa ci wax tey waxu bàyyi li ma ci waxoon démb lan laa ci wax tey gars yi nag dégg nga sax yaay li waxati dégg nga sax yaay li defati dégg nga sax yaay mbooloo mu defati yow da ngaa bàyyee gars yi nit ñi te dem ci yàlla yonente na septembre c'est vrai sa mbooloo fii nga leen tabax moo tax yow rek yaay tabax mbooloo moo xam ne ëllëg mooy tabax mbooloo mi kenn micro bi boo ko sànni woon ku ne mën naa jël micro bi tey xam-xam buy jariñ lay wax boo ma xam-xam bul jàng nit nag mën naa ñëw fii na يقول إبراهيم نجل الحاج عروض الإله يقول فعل المضارع حالا أو مستقبلا نقول في اللي تيو واللي جلس لون قم لا بو ناري جانغ ساتيفيو لي ني ñew ci bat Ibrahima Diouf ne yàppu narket ku ga lekk ndaw marta doonan njariñ daja newul ko sëñ باهنا وقتنا فإن مستقبل كل وطن إنما يتقى الشباب لكن لا على الشبان دون نوع على الشبان مثقفين نوع يقام أم كلتور سوي الأخلاق الحميدة يقام أم جيكو إنسان جيكو إنسان موي نيت داي أم لوي جوم مي نيت كو خامن جومبو دارا جومبو جي ديغل سي دارا جومبو جي غيس سي دارا سينو دارا سوي الأخلاق الحميدة والهمم العالية
wal himam al aaliya ñi am ay yitte yu kawe ñoom dañu wax rek naan ñun yegg naa ci yàlla damay toog li ma xam doy na ma Ibu wax na ko mooy soobu koy jikko doo xam si di baarama baax na heure bi temps kon fii du ndaw yoo xamante ni ñoom dañoo wax ne yegg naa ci yàlla li ma toog xam na war déedéet mukk sama yaay ñi ànd ak moom dañuy def na bàyyi demoon Cheikh Tidiane am nga problème am nga taalib yoo xam ne ñoom seen bëgg-bëgg bëriwul waaye am na taalib yoo xam ne grande di hënal abdi kindulta Cheikh Tidiane am na taalib yoo xam ne soxlu cër bu tuuti cër bu lëw la bëgg sama yaay si tur bi ñu wàcce yàlla ji mooy sec bu wàccee bala gars yi ne ko nu ñëwaat loolu it suba ñu ñëwaat tiimal na loo wax gannaaw suba ñu ñëwaat na loo wax gannaaw suba ñu ñëwaat na loo wax conférence bi jeex ñi xaar na conférence bi ñëw fan la conférence suba bi jeex ñi xaar kañ la tafsir bi nga tafsir tey ñu ne tafsir bi neex na yàlla bi wàcc na waaye suba luy sànq bi waxaat kon wala yakfi qalilul hazzi hada al abd qalil kon sawil axlaaqi al hamida wal himam al aaliya himam aaliya xadra ni ñu ko ku ñoom toog na parce que dañ ba andi ko na sa xel naan la yow ku am baay foo jëmati waaye ku am yàlla foo jëmati ku am yàlla foo jëmati yàlla kay mu ngi koof mu koof la ku am yàlla foo jëmati ma ne yàlla ku ko am foo jëmati ku am yàlla foo jëmati kon ala kulli haal moo yooyu yëpp tey yaa ko dindi say taal yow sa taal bu ñëwee nan nekk ku xam ne moo xadam boo xam ne am na ci yow 40 ans 50 ans saa yaa ngi ne man baatu pare góomu tarbee naa ba pare góomu dox naa yàlla ba pare góomu sikar naa ba pare góomu baatu pare lay njëkk defar si yow te bàyyi ala yàlla taw bàyyi ku ne koo xam nga ne ngeen gën borom xam-xam nag teg na xam-xam yëpp kilifa te bàyyi na ko essentiel daf lay sa dictionnaire loolu nag moom nga nampatal say taal ba sa taal bi ay yitt yu kawe la ñu am loo leen jox si yàlla ñu ngi xaar ndogal loo leen jox si yonent ñu ngi soxla ndogal loo leen jox si Cheikh Tidiane ñu ngi soxla ndogal loo leen jox ci Baye ñu ngi soxla ndogal ñun nekkul taal bi yoo xam ne daan bëgg Baye doy ñu de déedéet du ñuy déedéet bëgg yàlla doy nañu déedéet bëgg yonent doy nañu déedéet bëgg Cheikh Tidiane doy nañu déedéet bëgg yàlla bu ànd ak xam ak xàmme bëgg yonent ku am ak xam ak xàmme ak doon ko di ko dund di ko yëg bëgg Cheikh Tidiane bu ànd ak xam ak xàmme doon ko dugg dund di ko yëg bëgg Baye des Baye ma ku wax dugg ko da ngay suuf bëgg leen Baye baram Baye baram bëgg leen Baye baram Allahu akbar sang bi temps bi yàlla yi dem dégluñ ma te dafa gudd ñu bëri dañoo war a ñëw fi sori waaye wal himam al aaliya ma ngay dem te ama sababun bila la kooku nu mel ka xarsin bila lamra dégg nga ndaw loo xam ne amul culture garab gu amul meññit moo tax sax ndaw yëpp meññ ni fii ñi fi nekk ñëpp ñu baax sang bi ñu ngi lay gërëm ñu ngi gërëm Cheikh Abdou Mbow Cheikh Abdou ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ndokkeel yow taalibe sang yaay yëpp say soppe la taalibe sang yaay yëpp yow say taalibe gis nga Cheikh Tidiane dafa waxoon ne dafa toog yow Cheikh Tidiane xamul taalibe mu ne man ku ma bëgg samay sopp bañ samay noonu yëkkati xaalisam jox ma ñu ne Cheikh Tidiane léegi njàngale bi doxatul de léegi nag muy uti xaalis mu ne déedéet dama xam ne nit ñi dañoo bëgg xaalis duñ ko jox kuñ bëgg moo tax innamal mu'minuuna allaziina aamanu billaahi wa rasuulihi summa lam yartaabu wa jaahadu fi sabiilillaahi bi amwaalihim wa anfusihim lu wóor rek ulaa'ika humu saadiquun c'est-à-dire que ñun kon Cheikh Abdou dëgg-dëgg bëgg gi nga bëgg sang yaay ba tax na taalibe sang yaay yëpp bëgg nañ la taalibe sang yaay yëpp say taalibe lañ ñu lay ndokkeel baax loolu lu ma ñu si nekk nga nekk taalibe Imam Assane ku la xool yaa ngi roy Imam Assane ba niroo yaa ngi roy Imam Assane ba ku la xool gis Imam Assane si yow ñu lay nuyu bu baax jotaay bi depuis ñu koy def doon tàpp ba léegi sa loxo génnu si boobu ba léegi buñ ko bëgg a yóbbul kàpp benn bu la ma yóbbu programme bi bokk na sama programme sama liste la wax bu leen ma woo bu leen fi ñëw bul xam premier dimanche bu nekk boole naa ko sama liste dëgg-dëgg nit ku baax nit ku sell nit ku xoyal la li nga sang yaay turé mooy xam
salim loolu nga mérite ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax yàlla na yàlla guddal sa fan bu baax danaa jox sa sàppe 5 fan. alhamdulilah xaw ma loolu xoolal loolu xool am nga lu rëy laa ilaha illallah mu ne sang daal dina ba mu demee Omar fu mu taxaw kanam dañu ànd ndaw waaw yaa am lu rëy loolu ku ne si ñun bu ko amoon bu dee day baax laa ilaha illallah ay su ma amoon loolu kon de si tànn bi laa wax na def leen fii bax suul ma fi jeex na amul jeex na allahu akbar li nga am rëy na ñu ngi lay nuyu bu baax dëgg-dëgg maa ngi nuyu sopp yàlla yi ma Omar Jaloore Baye daf ma woo démb si guddi ne ma maa ngi nii jógee Kaolack di ñëw programme ma ne ah Rousse loo nga ma ne yëgaluma la ko mu ne waaye bokk na sama programme dina ñëw maa Omar fi ma wax ko mu ne waaw loolu dama la bëgg a def surprise kon dëgg-dëgg ñu ngi leen ndokkeel baax lii moo jaar lii moo jaar yi nga xam ne daal nii képp ku nekk ci faydu bi da nga ko war a jërëjëf dafa xàll yoon bi ñun dañ fekki démb bu fekkee tey rampe nañ de jaar nañ ci ñag bi jaar nañ ci ñag gis nga daayira yi bokkoon na ci ñi koy toj maanaam ana ñu nekkoon Ndar ay 2000 am na ñoo xam ne ñëw ñoo ànd ak man dem dañu wax ne bu ma demoon daayira boo man ñun foofu ne na fay du xaal kese c'est que Fane Fane guddi ba bët set moom lu mu ndaw ndaw 15000 wala 20000 Fane moo la man ñeneen am na ñu ma tudd ñiitoo ak mësu du njaaw du naan sàngara du tux du fo mësu dëgg day c'est que Fane Fane bëgg la di xaar ndogal ñëw waaye ay caaxaan ak lasraar foog li ma gën a naqari ci faydu bi mooy nit ñi dañuy yaakaar ne bàyyi moom ay su ma ko defee li day na moom yaakaar ne bàyyi moom mooy fajkatoo bi bàyyi mooy fajkatu jinni yi bàyyi mooy borom jaaro man maay borom jaaro bi su ma la ko defaree maay borom jaasi ji jaasi lan sa jaasi ji daa ngi ci baat yi wut wut yi yóbbu nit ñi si yàlla naay la Ibrahima Diouf ne jëndul fetal jëndul jaasi ba tey gugur génnul poos njol fanaaw temps sale bi ñu ngi lay gërëm baax dañuy gërëm maa woon kon naa nañ maa ngi gërëm mu xadam yëpp sale moo xadam yi ñoom ñëpp daal ñëpp a ñaan si jotaay bi pour jotaay bi yem ku ne xam ne ne réew mi lu mel si jamono bi ñëpp la moo xadam ñëpp ñaa woo nañ ma ñaan ne programme yàlla yem ak dëkk lu mel yéen a baax yéen a sell maa ngi nuyu président Jamaa maa ngi koy nuyu bu baax liggéey na ci programme bu baax maa ngi nuyu waa cellule communication ñoom ñëpp Karim Abdou Khadir ñoom Lamine Diol ñoom ñëpp Abdou Aziz maa ngi nuyu waa organisation ñoom Latif liggéey nañ ci programme bu baax liggéey nañ ci bu baax a baax maa ngi nuyu bu baax maa ngi nuyu waa technique maga ñoom Kola ñoom Khalil gaay mi dëgg-dëgg liggéey nañ ci programme c'est-à-dire programme bi jamaa bi ñëpp ci liggéey du programme Dakar Plateau programme bi fii yaa ngi seen international ñëpp ci liggéey ñoom Oustaz Omar Niang ñoom caméraman yi kon yàquma moom moo ne c'est ñoom Ibnu Tidiane ñoom Fasman dëgg-dëgg programme bi moo ko téye boppam di ci liggéey lu bëri moo ko def yéen a baax waaye maa ngi nuyu waa Fidane Sud Dakar Plateau sang ay ndaw la yu neex a ndaw la yoo xam ne mooy lu ma wax li ma waxoon sama wax daaw mooy wax sama wax ren bu doon 35 places wala muy 10 ou 80 places ñëpp day sëfër yow yaa jënd 10 bi yaa jël sëfër yëpp dugal si 10 bi ne tànn leen kenn mu dawal tey moom ñëpp dafa yor ay sëfër xam-xam bii nekk si ñoom bi ñuy jël askar di tarbiya bañ a am fa boobu dinañ war a am fa bi ñuy musaakara xam-xam ne bañ koy déggee bañ ko ñàkk a dégg nekk mu si kon yow yaa leen jox askar mu xatam bi bàyyi leen xar wasaay faqat mu xatam bi wasaatan rek la du dara te yàlla bi ba bi yàlla bi jeex xaqaat ba salaat doon fi gis tuubaay boo demee ci xaqaat yi noonu boo demee ci nisa bi noonu boo demee ci asmaa yi noonu boo demee ci masaa yi noonu boo demee ci xadra yi noonu boo demee amul fu may gis ci biir kon dëgg-dëgg yow lépp yow ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi lay ndokkeel jamaa bi maa ngi leen di gërëm dafa dem ci président bi Racine Diawara ak trésorier bi ak mag ñeeg mboolem ku nekk si jamaa bi jamaa leen boo xam dëgg-dëgg ay jàmbaar la ay ndaw yu dëggu leen ay ndaw yu àndoo leen ñoo xam ne ñu mel ni seen bëgg-bëgg leen ñu mel ni seen gis-gis ñoo xam ne dëgg-dëgg kenn du wax kenn di xëccoo fii ne maa war na toogee fee maa war na jiitali maa war na jiitalal te mbooloo bu am loolu day échec mbooloo bu amul bàyyi dafa war a ñaari picc bu ñu àndee naaw sax il faut ñu jiital kenn pour mu dem ñoom nag képp kuñ jiital doole nañ ko na nga topp ci kawam lu mu wax ñu ne waaw
loolu moo tax résultat yi ñu am ñu koy am maa ngi leen di nuyu bu baax sang bi di wax ne mbooloo mi nag leen ñaanal yàlla ku yàqu bu ci nekk kuy ñàkk dégg xam yàlla bu ci nekk kuy ñàkk iman ci yow bu ci nekk koo xam ñoom ñëpp yal nañ am sa ngërmande yal nañ dina ànd ak yow dee ànd ak yow dekk ànd ak yow maa ngi nuyu sama mbokk yi ñëpp ñëw nañu maa ngi nuyu sama soxna toogoon na fi ne def na maa ngi nuyu bu baax depuis démb ba léegi muy sonn bu baax a baax maa ngi nuyu jigéen ñi nekk ci filiale Sud Dakar Plateau démb ba léegi ñoom it ñu ngi sonn ñoom ñëpp la ñëpp bàyyiwuma kenn sama mbokk yi ñëpp ñëw nañu gis naa fi Babacar Ñaan ñëw na jógee Kër Masar ànd ak sama yaay mu ngi nii yaa kenn kii moom sama yaay ñoo bokk benn mu ngi nii ñëw na ànd ak rakkam ñoom ñëpp ñëw nañu dëgg-dëgg maa ngi leen di nuyu bu baax lii sas bu noble la maa ngi gis yaa mati ñëw na on a Babacar gisoo ko xam naa ne ñëw na boo xam ne ma lay ñëw ana Babacar Ñang sama mag la sama goro la mu ngi ne mu ngi nii ñëw na moom it bàyyi këram tëj këram ànd ak yaayam ak ñëpp ñëw dëgg-dëgg ñoom ñëpp xaw ma seen fay gis naa fii ñëpp sama mbokk yëpp gis naa sama mag Modou Niang kii xam ne sama taw papa la waxoon na ma ne dana ñëw ba yónnee na ma xaalis sa waaye dafa war a dem Saalum maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu jamaa bi yëpp Moussa Wele Kane nuyu naa la nuyu naa ñëpp siyaar na ñëpp soxna yi soxna Mao soxna Yacine nuyu naa leen Daaya ñu leen nuyu Binta ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi siyaar ñëpp ñu ngi ndokkee ñëpp kaddu yi bëgg nañ mu gën a rafetee mais ñun ñoo manqué ñun ñoo xew sang bi manqué moo tax ñu topp la te bëgg ñoo mat parce que buñ matee duñ la topp te ñun bëgguñoo dañ di la topp dañu bëgg ànd ak yow yaa ñu doy si zahir yaa ñu doy si baatin yaa ñu doy si àddina yaa ñu doy si àllaaxira wa ak dama jëlee sa baatin xajee sang alhamdulilah mbala ñu ko jox